amoon na benn bisu noflaay yeesu di dem jaar ci ay tool yu ñor taalibeem ya di fàq ay cëgg di leen boxam ci seeni loxo tey lekk. am ay farisiyen yu ne, lu tax ngeen di def lu jaaduwul ci bésu noflaay bi? yeesu tontu leen ne, ndax jànguleen la daawuda defoon ba mu xiifee moom ak ña mu àndaloon? xanaa yëguleen ni mu dugge woon ca kër yàlla ga, jël mburu ya ñu jébbal yàlla, lekk ca, jox ca ña mu àndaloon, fekk jaaduwul kenn lekk ko ku dul sëriñ si. yeesu dellu ne leen, doomu nit ki mooy boroom bisu noflaay bi. beneen bisu noflaay yeesu dugg ca jàngu bi di fa jàngale. amoon na fa nit ku loxool ndeyjooram làggi. xutbakat yi ak farisiyen yi ñu ngi doon xool ba xam dina ko faj ci bésu noflaay bi ngir ñu am lu ñu ko tuumaale. waaye yeesu xam seen xalaat daldi ne ku loxoom làggi, jógal taxaw ci kanamu ñépp. nit ka daldi jóg taxaw. yeesu ne leen, ma laaj leen, lan moo jaadu nu def ko bisu noflaay bi, lu baax mbaa lu bon, nu musal nit mbaa nu lor nit? ci kaw loolu mu xool leen ñoom ñépp ba noppi ne nit ka, tàllalal sa loxo. mu tàllal ko, loxoom daldi wér péng. waaye nit ña mer ba fees di rabat pexe yu jëm ci yeesu. ca bés yooya yeesu yéeg ca tund wa ngir ñaan. mu fanaan fa di ñaan ci yàlla. bi bët setee yeesu woo taalibeem yi tànn ci 12 tudde leen ay ndawam. simon mi yeesu tudde piyeer ak andre mi bokk ak piyeer ndey ak baay, saak ak yowaana, filip ak bartelemi, màcc ak tomaa, saak doomu alfe ak simon mi bokk ci mbooloo ma ñu tudde ñi farlu ci moom seen réew, yuda doomu saak ak yuda iskariyo mi mujj a wor. yeesu ànd ak ndaw ya wàcc tund ya, daldi taxaw ca joor ga fa mbooloom taalibe mu takku nekkoon. amoon na fa it ay nit ñu bari ñu jóge ca réewu yawut ya mépp ak ca dëkku yerusalem ak dëkk yi nekk ca wetu géej ga, maanaam tiir ak sidon. dañoo ñëw ngir déglu ko te it ngir mu faj leen. ñi rab jàpp it faju nañu. ñépp a ngi ko doon wuta laal ndax doole ji jóge ci moom di faj ñépp. yeesu xool ay taalibeem ne leen, yéen ñi sasul lu dul ci yàlla barkeel ngeen, ndaxte nguuru yàlla yéen a ko yelloo. yéen ñi xiif léegi barkeel ngeen, ndax dingeen regg. yéen ñi naqarlu léegi barkeel ngeen, ndax dingeen ree. barkeel ngeen bu leen nit ñi bañee di leen dàq ka saaga, di sib seen tur ngir doomu nit ki. bu boobaa bég leen te bànneexu, ndax seen yool dina réy ci laaxira, ndaxte noonu la maami seeni bañ daan fitnaale yonent yi. waaye nag yéen boroom alal yi torox ngeen, ndaxte jot ngeen ba noppi seen bànneex. yéen ñiy lekk ba suur léegi torox ngeen, ndax ëllëg dingeen xiif. yéen ñiy ree léegi torox ngeen, ndax dingeen am aw naqar ba jooy xàcc. torox ngeen bu leen ñépp dee waxal lu baax, ndaxte noonu la seeni maam daan jëfe ak ña doon mbubboo yonent. waaye maa ngi leen koy wax, yéen ñi may déglu, sopp leen seeni bañaale tey defal lu baax ñi leen bañ. yéene leen lu baax ñi leen di moolu, te ñaanal ñi leen di sonal. ku la talaata cib lex jox ko ba ca des. kuy nangu sa mbubb mu mag bul téye sa turki. képp ku la ñaan may ko, te ku nangu say yëf bu ko ko laaj. defal leen nit ñi li ngeen bëgg ñu defal leen ko. su ngeen soppee ñi leen sopp, ban ngërëm ngeen ciy am? ndaxte bàkkaarkat yi sax sopp nañu ñi leen sopp. te bu ngeen defalee lu baax ñi leen koy defal,
ban ngërëm ngeen ciy am? bàkkaarkat yi it dañuy def noonu. te bu ngeen dee leble te yaakaar ci ndelloo, ban ngërëm ngeen ciy am? bàkkaarkat yi it dañuy lebal seeni moroom ngir ñu delloo leen ko. waaye sopp leen seeni noon, di leen defal lu baax, tey leble bañ a yaakaar ñu delloo leen ko. noonu seen yool dina màgg te dingeen wone ne yéenay doomi aji kawe ji, ndaxte yàlla day wone mbaaxam ci ñu goredi ñi ak ñu soxor ñi. nangeen am yërmande ni seen baay amee yërmande. bu leen àtte seeni moroom ak ñaaw njort te deesu leen àtte. bu leen daan kenn te deesu leen daan. baal leen ñi ci des te dinañu leen baal. maye leen te dinañu leen may. dinañu leen ëmbal natt bu baax bu ñu rokkas te yëngal ko mu fees bay tuuru. ndaxte dees na leen nattal ak natt bi ngeen di nattale. noonu Yeesu wax leen beneen léeb ne leen, ndax gumba mën naa womat moroomam mbaa duñu daanu ñoom ñaar ci kàmb? taalibe gënul kilifaam, waaye taalibe bu jàng ba wàcc dina yem ak kilifaam demiin. lu tax ngay xool ñax gi ci sa bëtu mbokk te gisuloo gàññ gi ci sa bët yow? nan nga mën a waxe sa mbokk, sama xarit, may ma dindi la ñax gi ci sa bët, yow mi gisul gàññ gi nekk ci sa bët? naafeq, jëkkal a dindi gàññ gi ci sa bët, te noonu dinga mën a gis bu leer ngir dindi ñax gi ci sa bëtu mbokk. garab gu baax du meññ doom yu bon, te garab gu bon du meññ doom yu baax. ndaxte garab meññeefam lañu koy xàmmee. deesul wite figg ci dédd walla reseñ ci xaaxaam. noonu nit ku baax lu baax lay wax, ndax loolu la denc ci xolam. te nit ku bon lu bon lay wax, ndaxte denc na lu bon ci xolam. ndaxte gémmiñ la fees xolam lay wax. lu tax ngeen may wooye borom bi te du ngeen def li may wax? képp ku ñëw ci man di dégg samay wax te di ko jëfe, ma won leen nu muy mel. dafa mel ni nit kuy tabax kër, mu gas fu xóot, jot doj wu rëy, samp fa kër ga. bi mbënn ma ñëwee, wal ma dafa dal ca kër ga te yënguwul, ndaxte nit ka dafa tabax kër ga tabax bu dëgër. waaye képp ku dégg samay wax te jëfewuloo ko, dinga mel ni nit ku tabax këram ci suuf si, bañ ko defal fondement. bi wal ma dalee ci kër googa, dafa màbb ca saasa, lépp yàqu yaxeet.